télévision bu mag may wax ak yenn sénégalais yi ma xam te nekkuñ fa mais danañ ko dégg ma ne l'islam nga nekk jullit après nga def dara rek tax nga nekk yéefër am na de mais lu jafe la laaj naa ko Baye Niass ma ne ko luy daabitu diw génn na ci l'islam gannaaw bu ci nekk mun a yenn ci yàlla mosuwaay yombut de ma ne ko tënk mu ne ma tënk bi daal mooy ku nekk jullit boo waxee lu weddi lu yàlla wax ak sa conscience wala nga def lu weddi lu yàlla wax wala nga def acte boo xam ne dafay weddi lu yonent bi def wala lu mu wax te yaa ko tey te delluwoo ci gannaaw kon génn nga lislaam mais nag yombul ma ne nag ñi kafee génn nga lislaam bokkaale nga yàlla nekkatoo julli ñi koy kafee maa ngi leen di invité ci benn terrain boo xam ne seetloo yow su bokkum jullit boo dem ba yàlla natt ko sax mu def lu ko génne lislaam boo koy wax war ngaa triste war ngaa mel ni kuy wax lu la naqari mais xanaa du victoire nag seetlu leen ko nag xanaa du victoire xanaa du bànneex nag ñàkk ngeen am mbokk benn ruux perdre na ma ngay jëm safara loolu boobu xabaar neexut te am na ñi koy wax nag ñoom dañ koy tiitaru allah allah ibadallah